أسن ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسل ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. Abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sunu Mata TV. alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu jiitalee sant yàlla tabaraka wa taala jullee ka sëlmal ca ndawam la muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di baalu àq ñépp ci àjjuma gi di leen baalu àq di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal ci yi nga xam ne matadik doomu aadama mën nay sabab jaam bi def ko yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala bokk jéggal li ñuy jéem ci lu baax di topp ay dégleem yàlla nañu ko yàlla nangul bu ñu ko nangulee fulal ñu ko defal ñu ko suñu misaanul xasanaat di dénk sama bopp di dénk képp ku dégg suñu laabire gi ñi bokk sax ci ragal yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala xam na ragal yàlla mooy li am ak mucc te kenn koo gis ñu ne la woon nit ku ragal yàlla la jëlee ci mujj gu ñaaw kenn mësu koo dégg ba àddina sosoo ba tey te kuy raw ci doomu aadama yi ka la gën a ragal yàlla ka la gën a moytu tere suñu borom bi subhanahu wa taala ka la gën a topp diglee suñu borom bi subhanahu wa taala kooku lañ gën a am yaakaar ci ëllëgam yowmal xiyaam yàlla nañu ko suñu borom defal ñu ragal ko ragal yàlla nag du caagi ni nit ki nekk ci mbooloo wane ko waaye nit ki fi mu war a wane ragal yàlla am dëgg bi mu demee ba wéet moom képp dong xam ne kenn gisatu ko lu dul bëti suñu borom bi subhanahu wa taala mu xool ba xam foofa dana def dara loo xamante ni lu yàlla di tere la wala déet waaye bañ koo def ci kanam mbooloo mi te boo wéetee def ko loola wuutee na ak ragal yàlla moom ci zaahiran la wa baatinan ci bu kanamu nit ñi ak boo wéetee ak boo wéetaliku yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala boo ko defal xutba bi ni ñu ko doon waxtaanee ci àjjuma yi jàll mu ngi doon wax ci wàllum sëy sëñ Abdoulaye moo amoon yéene defaat ko biñ demee ba waxtu wi jege si la ma woon ma dafa mujjee am gànt waaye ñi xam ne luñ di war di waxtaanee la ci lu bari ci suñu société ndax yàlla moo bind góor bind jigéen def ci bind gi mu leen bind ñi war a ànd ci ak jaamu yàlla te jaamu yàlla gi mu war a doon jaamu yàlla goo xamante ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk war naa xam àq ja war ca digganteem ak moroomam ngir mu mën koo matale ñi xam ne jaamu yàlla ga la cay jiitu mooy ñu bokk jaamu yàlla ñoom ñaar ngir am ci ak njaboot ngir yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana woon na ngeen di takk soxna tey ñaan yàlla am ca njaboot gu bari ngir yokk sama xeet ndax damay puugare woo njaboot googu ci kanam yonente yi alayhi salaam ci kanam suñu borom subhanahu wa taala mu dem ba ci jamono bii mu nekk ci jamono jii ñu nekk booy déglu ak di settantal ak di xool da ngay gis ne day bari ay jafe-jafe lool soo demee ci bërëb yi nga xam ne moom lañuy àttee dañ lay wax ne li fa ëpp liñ fay àtte léegi bokk na ci ñaar ñoo xamante ni yàlla daa dogaloon ñi doon sëy ñi am yi jafe-jafe bañ andi leen fa loolu nag bu demee ba bari lool li muy tegtale rek mooy bari nañ ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp xamul la taxoon ñu boole leen wala la leen boole woon it fàtte nañ ko wala nañ ca war a doxewuñ ko mooy waral jafe-jafe yu bari yooyu sëy ñaar moo koy waral mawadda wa rahma cofeel bu mat sëkk ak yërmaande Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dana wax ne jigéen ñi dañ lay njëkk a tooñ njëkk laa boole duñ la yërëm duñ la gërëm waaye yow na ngay def mooy di leen yërëm
te di leen yiir te di leen suturaal te yàlla rek tax bu lii amee ñoom ñaar ñépp kenn ku ci nekk ku góor ki doon ku yaatu dënd doon ku mën a jéggale lu jafe-jafe am dana ko mën a muñ la waral nit ñi di moytandiku mooy mer réagir léeg-léeg nit mën ngaa nekk ak su koo xamante ni yàlla moo leen boole woon mu jëf dara nga waroon a am ak dal ba lépp na tekk nga régler li nga bëgg a régler waaye da ngay bëgg a réagir ci sens wala moom wax la loo xamante ni lu waxul la nga bëgg koo faj ci sens loolu it mën nay waral jafe-jafe yu mel noonu waaye la ca am solo mooy nag kenn ku nekk ci ñoom ñaar xam ne ak jaamu yàlla la di jàppalante di sutaaralante te yàlla rekk tax ku góor ki di moytandiku lu ci bari nag ci jafe-jafe yi ci ngoro ga lay commencé ndax bu dee jigéen dangaa ñëw fekk ko ci kër boy juram nga am yéene denc ko soxna nga dik ko ba dikkoloo mënut óor bu ñëwee sa kër lam ko digg woon gisu ko fa mu mujjee taxaw mooy yow waxoo ma woon lii te waxoo ma woon lii nag as gor su nekk da ko war a moytund ko ndax mooy sa kàddu dafa dañ te la ko waral ba ngay ngoro dangaa digee ba dikkoloo mënut loola nag bu demee ba ñëw sa kër ngeen ànd ab diir day toog di settantal la nga ko waxoon óor bu meree nag dana la tegalaat ci kaw dina la tegalaat say kàddu na la ne yaa waxoon nangam yaa waxoon nangam bu ko defee jafe-jafe day daal di commencé loola lu mat di moytandiku la ab diggante la koy sàmm mooy ca ngoro ga nga wax doxee ca noo man waxee ca noo man jëfee noo man óor bu yàlla dogalee mu ñëw sa kër it la nga doon wax nga jéem caa teg sa kéemtalaay kàttan boo demee ba lotto ca moom it dana xam ne kii li mu waxoon mu koy jéem kéemtalaay kàttanam waaye yàlla da koo dugal ci moom waaye dafa bari ci góor ñi ñoo xamante ni bu ñuy ngoro bu xale bu jamono bi ñuy dem ci kër ga di ko ngoro lum laaj wala lum soxla mën na koo dem andi ji waaye bu xasee ñëw ci kër gi lam ko war a dimbalee day téye loxo ndax day jàpp ne ku doon ut laa am naa rek loole it mën nay sabab jafe-jafe yu mel noonu di am ñaareel ba it la alquran waxoon nit booy tànn soxna danga koy tànn ci ay jikko ku jigéen ki tànn ci ay jikko waaye ñu boole ñaar ñoo xamante ni it bokk nañ li ñuy dund mën na yombal ab say bu leen yàlla suturaale waaye bu fekkee nit ki dafa am nu mu bëgg a dundee fekk koo xamante ni na muy dundee ak moom ni muy dundee bokkut nga topp sa bakkanu bànneex ba mu ñëw sa kër nga bëgg xëy tey na ko li nga nekkoon lépp danga koy bàyyi dundee nii ma bëggee loola mën naa andi ay jafe-jafe ndax nit óor boo ko bëggee yan du mu àttanu dit mu andi ay jafe-jafe te jafe-jafe yooyu lu mat di moytandiku la kon diggante yi la koy defar rek mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar jiital moo wadda ak rahma ci ñoom ñaar ñépp kenn ku nekk di suturaal sa moroom di jàppale sa moroom bu sa boroom kër lu mu am nga doyloo ko te jëmmi yàlla tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam yónnante bi doonatoon ki gënoon a am déedéet sayyidatuna Xadija radiyallahu anha bi mu ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ñi gënoon a am alal yónnante bi bokkoon ci ñi gënoon a ñàkk waaye jikko yim gis ci yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doy mu ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab diir biñ doxee moom li mu amoon gis na ne yónnante bi ko tabe la ku mënoon a dimbale la waaye dem nañ ba yegg ci amatuñ luñ dundee ndax yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la ku mënoon a dimbale ay nit la dem nañ ba dañuy toog ab diir duñ am luñ taal seen biir kër waaye dafa toog muñ ko ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog muy génn àddina suñu yaay Aïcha radiyallahu anha bi mu ànd ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la àndee woon léegi nag bokk na ci li indi jafe-jafe yi mooy da ngay ànd ak nit bëgg na lépp
li nga soxla ci àddina dala koy defal bu yàlla dogalee amu ko jafe-jafe day daal di am wala diw borom këram defal na ko nangam lu tax yow defuloo ma nangam wala dem naa ne diw kër diw fekk naa mu am nangam ak nangam man damaa war a am nangam nga ñëw sa borom kër bu yàlla dogalul mu andi ko doonoo ko mën a muñ rek jafe-jafe mën nay daal di am tey ni yàlla bindee doomu aadama yi ñuy wuutee ci jëmm noonu la yàlla bindee amu doomu aadama yi ñuy wuutee ki yàlla mën na ko wërsëgalee mu am lu bari ki yàlla mën na ko wërsëgalee mu am lu tuuti waaye boo jëlee sa bët teg ko ci li diw am kon sama borom kër war na maa defal lii bu ko amul ci jamono bu ci nekk ci xuloo ak xeex rek si ngeen di dëkk ba fa ngeen di mujj wal iyaasu billahi taala kon am na leen loo ci xam ne la koy mottali mooy ak doylu ak mën a muñ ndax li may wax toujours jamono bu ci nekk kenn ku ci nekk boo amoon wala yàlla dénkoon soxna la ngay ñaan yàlla mooy lépp lu mu yittewoo nga koy defal waaye bu ko yàlla dogalu ci yow nag te moom mënu koo muñ jafe-jafe day daal di am kon ci ñoom ñaar ñëpp muñ war na leen baneen bi ci jamono bii ñi dundee mooy jël soxna nekk ak say waajur nga dig ko ne ko man doo nekk ak samay waajur boo ñëwee dama lay utal appartement boo dëkk nga dem jël ko yóbbu ko fa yàlla dénk la ab biir teraanga man koo def boo demee ba amatoo loo mën a fayee foofu bëgg a delluwaat seen kër jafe-jafe day am te la waroon mooy nga jël andi sa biir kër mu nekk ak say waajur lu mu leen mën a dimbalee mu dimbale leen ko te yàlla tax waaye nag loola la koy waral mooy nit ku mën a wax dëgg ak nit ki loo ko bëgg ci mu war a wax ko la nga xam ne mooy la nga am ak la nga mën or boo ko waxee loola bu ñëwee dana xam ne lii ma fi fekk lu yàlla sutur xéewal la mu dab ma waaye nag waxoon nañ ma ne ma lii kat amu fi jàppandiw kon ci góor ñi nañuy mën a wax loo xamante ni lu ñu mën la ci jigéen ñi nañu bokk di muñ li nga xam ne yàlla dogalu ko ñu am ko seen diggante tey jàppalante jëmmi yàlla tax soo xoolee léegi daanaka ci jëfandukaay yi heure boo ko gisee la ngay gis waxante lu ñaaw diw ñoom ñaar ñu daan dencante daan ànd daan waxante daan bokk fenn fu ñu nekk ñooy génn di xaawinte sutura di wax na ma nangam la ma def te yéen ñaar ñëpp la doon xew seen néeg suñ borom dafa tere ci yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk di génn di wax ne lii laa doon dundee sama biir néeg rawatina ci jigéen di génn di nettali ne sama biiru néegu sëy de nii laa doon sëyee ak sama borom kër loolu jikko ju ñaaw la te lu lislaam di tere la te lu bari la léegi lu nit ñi di def lu mel noonu da ngay mer génn wax loo xamante nii ba wax lu dul noonu nga gis koo xamante nii moom nekku ci néegul sëy waroon a dem jàngi moom lii kii di wax la ko ca lislaam digal moom mooy taxaw di continuer di wax ne nangam ak nangam loolu lu matta moytu ko la lislaam li muy bëgg ab sëy li yàlla gën a bañ mooy fase waaye gis nga ci alxuraan ni ko yàlla bañ ci alxuraan dafa wax ne bu ngeen demee ba yéen ñaar gis ngeen ne seeni jukku mënatuñoo ànd mënatu ngeen a def na ngeen teqalikoo ci teqalikoo rafet kenn ku nekk dem seeti ki la doy bu yàlla demee ba ngeen gisaat ne seeni jukku man ngeen a ànd ñu xool nuñ ko defaraatee ngeen àndal bu dugalul nag kenn ku ci nekk gis na ne moroomam mii melokaan bi mu mel doy ma nga dem seeti ku la doy waaye ci suñu société léegi ni muy doxee doy na waar lool mën nañoo takk téeméeri sëy ci weer wi juróom-ñeent fukki yëpp del tosaat la ko war a ñàkk a wax dëgg ak ñàkk a wax loo man ak ñàkk mën a muñ góor dafa war a am yaatu dënn bu dee yàlla dalaa dogal soxna si am fiiraange xolit nga mën koo muñ ndax loolu ñëpp lay dal ba ci alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom la yàlla bind mu gën a tedd sax ci ay soxnaam am na ñoo ci xam ne yàlla leen defaloon li ñuy wax ak fiiraange loola tabixa la bu yàlla bindee doomu aadama waaye yow ku góor ki yaay am dënn bu yaatu ba lu mel noonu ba dalee sa kaw nga mën koo muñ mën a dékku ndax la Sëñ Tuubaa waxoon loola ku ko jëfandikoo mën a muñ jéggal leen suturaa leen te yàlla tax ku ko def ki la yàlla booleel yàlla mën na leen a dimbali ngeen yàgg kon nañuy bàyyi xel na daal ak jaamu yàlla la loo xamante ni nit ki bala mu caa dugg
war naa dem mu def ci ay gëstu ba xam moom nan la war a yoree nan la war a jàppee nan la war a téyee bu demee ba bëgg leneen nan la war a def ba tàqali koo bu rafet am waaye bu lii amul ci jëblante wu ñaaw rek lañuy mujj ñoom ñaar ñëpp. yàlla nañu yàlla doole ñoo dimbale yàlla suturaal ñu yàlla jéggal ñu te def ñu dëgg-dëgg yi jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mata TV.